léegi bu ñu bëggee jël canard enchaîné ku mel ne Cheikh Yérim naan canard enchaîné ce n'est pas de la merde mel ne canard enchaîné lépp lu mu wax rek dëgg la donc loolu moom mooy yàpp intelligence su Sénégalais yi loolu mooy insulter intelligence su Sénégalais yi te dañu war a xam ne guddiñ toll ni la amoon ak léegi dafa wute gis nga jamono yi journaliste daan màng nit ci ay kàddoom nga toog ci plateau télé wax rek ñu ne benn journaliste moo ko wax de li mu wax dëgg la non nekkatuñ ci époque boobu nekkatuñ ci époque boo xam ne taskatu xibaar bi dafay taxaw wax rek li mu wax ñu ne la mu wax dëgg la mais bi ñu demee ba xam ne carrément dafa am ay taskatu xibaar yoo xamante ne nii dañu far te camp bi nga xamante ne adversaire fiñ faral la lépp nu ñu mën a tiiree ci kaw waajooju dinañ ko def lépp lu ko mën a gàkkal pour wàññi poids électoral waajooju dinañ ko def bi ko Sénégalais yi demee ba am capacité xam loolu